زاد قليل. aca ma ngoog bàkk bi jib na sama nijaay ñu dem ci li gën a fes ci bopp yéen kay insha allahu taala aca bismillah ndax macha allah le quotidien la ñu koy tijjee tey jilee le quotidien moom la mu xëyee nee na financement des jeunes la DER des illusions maanaam lu toll ci fanweeri milliards yi nga xamante ne nag nee nañu teg nañu ko ci wàllu ko financement ca DER moom nag nee nañu ñaar ak lu teg ñaar ak genn wàllu milliards la ñu daal di jot ca trésor journal bi ñëw ci ñun di ñu ko junj ci xëtam bu njëkk noonu la ko daal di waxee nee na financement des jeunes la DER des illusions ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar yaa oustaz bu ñu jógee ci le quotidien ci 24 heures chrono 24 heures tey la mu xamle nee na nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam l'unique plaisir sur terre moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy genn plaisir genn mbégte ci kaw suuf moom na ko daal di xamle ci lépp rek ci célébration juddug sangu-sang yi tamit Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 24 heures ñëw ci ñun xamle ñu ak yenn ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu ràññee ci wàllu diine. ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Le Soleil moom Le Soleil dafa ñëw ci wàllu aada ak cosaan nee na ouverture du FESPACO Ouagadougou capitale du cinéma africain ci wàllum cinéma ak wàllum aar ak lu ni mel Le Soleil di ñu xam ne fële ca Ouagadougou la ñu daal di tijjee rek FESPACO 2021 ñu dem ci beneen xët di enquête tey la mu enquête ci xëtam nee na nag exercice illégal de la médecine un business mortel jamono ji ñi nga xamante ne ñu ngi jëfee wàllum faj dafa mel ni nag benn business la boo xamante ne ñu bëri ñu ngi ci ñàkk seen bakkan ñenn ci di ci am ay loraange moom enquête indi ciw l'enquête ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët di Libération nee na des affaires très étranges débusquées jëm ci traficu diplomatique maanaam passeport diplomate yi nga xamante ne nemmeeku nañu ko nee na l'hypothèse du ministre des affaires étrangères face à la thèse documentée du scandale mu wane nañu ki nga xamante ne moom la ñu dénk wàllum bitim réew la mu indi ci wàllu passeport geek trafic gi ñi nga xamante ne ñu ngi ciy yëy yàb bi jamono jile moom Libération ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar yaa oustaz ginnaaw Libération critique moom la mu critiqué tey jile nee na silence on déshabille des honorables ginnaaw ba nga xamante ne nag joxañ nañ leen baraamu tuuma ba léegi rek ci wàllu passeport yooyu nga xamante ne moom laa leen jundu ci ndëlmbeen ñi nga xamante ne ñoom lañ ci joxañ baraamu tuuma ca pencum ndaw réew ma nee na ñëpp ne tekk nag tey ji lañ leen fas yéene nag maanaam teggi seen balaanu kirlaay wala rek garder leen ko sàmm leen wala rek bàyyi leen ak yoon mu defee ay mbiram critique ñëw ceeg ñun ba tuddee ko sax silence na ñëpp ne tekk ñu daal di déglu ba xam ñoom honorable yi dañ leen di fas yéene rek summi ca kanamu yoon critique ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar yi tribune tey la mu yéegal ca tribune am mën nañ lee la coalition présidentielle en eau trouble les alliés prennent leur distance avec Macky Sall nee na ña nga xamante ne ñoo nekk ca président ña nga xamante ne moo di kuréelu président de la république Macky Sall maanaam ca pouvoir ba ñu alliés yi ñi nga xamante ne ñëwoon nañ ngir dolleeku si dafa mel ni ñenn ñi ñu ngay am ak mer bay rocceeku par ndànk-ndànk nee na tribune ñëw ceeg jud di ñu ko junj ci xëtam bu njëkk nee na nag ñu bëri ñu ngay rek doxal seen diggante mu gën a yaatu seen diggante ak Macky Sall mu ngay xaw a taggatémbe ngir dem tafu ji ci ñeneeni kuréel moom tribune ñëw ceeg ñun di ñu ko xamle wane ñu xar kanamu kii di président de la république Macky Sall ñu dem ci beneen xët yaa oustaz ci beneen xibaar di réew mi moom réew mi quotidien la mu xëyee tey nee na gàmmu célébration de la naissance du prophète sallallahu alayhi wa sallam un bida nécessaire mu ne nag na mu ko tuddee nee na màggal juddug ki nga xamante ne moo di Muhammad wàllum biddaa la boo xamante ne biddaa bu nécessaire bu xamante ne mënul ñàkk noonu la ko réew mi quotidien moom junjee ci xëtam wane ñu sax bind ma ñu ko bind ci arab turub Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di direct news moom direct ñëwaat dëggal ko nee na célébration du gàmmu au Sénégal la naissance du prophète sublimé juddug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy gën a leeral fii ci Sénégal ak li ko wër moo xam ca Touba ca Medina Baye
ak it ca ci waawan ñoom ñett la daal di fësal seen xar kanam moom Direct News kii di Serigne Touba kii di Baye Niass ak maam El Hadji Malick. ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di laas ne sax guddi gi mooy guddi gi sikkar ak guddi gi ñaan guddi gi delluwaat ci sunu borom rax ci dolli julli ci ki nga xamante ne moo di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na de dévotion et de prière. Une nuit de zikr de dévotion et de prière guddik ñaan guddik weccoo waaye tamit guddik delluwaat fa sunu borom moom laas noonu la ko daal di junjee ci xëtam bu njëkk ak l'importance upp guddik màggalu juddu Seydina Muhammad. Sud Quotidien ñëwaat ak ñun ba tey ci wàllu gàmmu gi xam ngeen gàmmu 2021 Medina Baye l'attraction jamono ji Medina Baye ñu bëri nag xel yeeg xol yi yëpp daal dina fa jublu ginnaaw ba mu wanee xalif bu Medina Baye di sëñ Mahi waaye tamit ak ki nga xamante ne moo di xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour ci ndigal li nga xamante ne joxe na ko ci benn système bu ñu teg ngir gàmmoo ko moo xam ay panel ak weccoo gi nga xamante ne ku nekk mën nga cee jëlee xam-xam ak bindi sunu mag ñu baax ñi moom Sud Quotidien ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar Walf Quotidien moom Walf la mu xëyee tey ci xët mi nee na le khalife de Medina Baye à la classe politique le Sénégal a besoin d'une nouvelle génération de leaders moom xalif bu Medina Baye moo ko xam ne sëñ Mahi Niass nee na nag Sénégal li mu soxla jamono ji mooy beneen génération bu yëngu beneen génération wu xam-xam boroomi xam-xam yoo xamante ne ndaw yu taxaw ndaw yu am xam-xam ndaw yu mën a jëmmal seenu réew loolu la Sénégal soxla jamono jile moom sëñ Mahi moo ko daal di fësal ci wàllug xam-xam Walf Quotidien ñëw ceeg ñun dañu ko dëggalaatal ci xëtam ñu dem ci beneen xët di Vox Populi wax ci leneen muy ci wàllum politique Amadou Gueye mi nga xamante ne nee na si Macky perd ses locales ce sera parce que lan mu teg ci ñetti points suspension la ca biir journal ba la ko daal di xamle nee na Macky bu fekkee ne dafa ñàkk local yi nag li ko waral moo di am na lenn lañ sa cité wàllum cherté njëg yi dund gu jafe gi nga xamante ne nemmeeku nañu ko ak lenn ci Sénégal yi nga xamante ne dañ ko mere te la ñu ko mere mooy seen nekkin xawan tagatémbe jamono jile Macky ne sera pas candidat en 2024 loolu tamit bokk na ci li mu daal di dëggal nee na président Macky du doon candidat ci présidentielle yi ñu jëm ci atum 2024 moom Vox Populi ñëw ci ak ñun di ñu ko junj ci xëtam ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di l'Observateur ñëw ci gàmmu gi nee na gàmmu 2021 dans les secrets de la mosquée de Maodo nee na nag jamono ji ak la nga xamante ne moo di jumaay Maodo la mu denc ci ay secret ak it la ca nekk ci luñ sa war a xam loolu yépp l'Observateur ñëw na ci ñun ci l'explication xëtal xar kanamu ki nga xamante ne moo di Mame Maodo Malick Sy nee na immersion dans la vie des Hausa et Yoruba établi à Medina Baye dem na tamit ca Medina Baye ak ña nga xamante ne ñoo di waa Medina Baye dund gi ñuy dund foofu ci tarixa bi lépp ci tarixa cheikh ak màggalu juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu tëjee ko ak wàllum tàggat yaram tijjee ko record tey la mu xëyee nee na auteur de 100 buts en Premier League Sadio un peu plus dans la légende kii di Sadio Mané mu ngi gën a dugg rek ci taarixu football ginnaaw ba mu marqué nag téeméeru butam ca Premier League ñu dem ci beneen xët di stade nee na Sadio Mané dans le top 3 de l'histoire Sadio bokk na ci ñett ñi nga xamante ne fi mu nekk nit bind nañ seen tour ca taarixu football ca bitim réew ci Angleterre moom stade ñëw ceeg ñun ginnaaw téeméeri but yi nga xamante ne daal dina ko dugal ba tey wax na moom stade ci Diso retrouve le sommet l'ASFA réussit le quintuple ci wàllu coupe yi nga xamante ne rek ñu ngi koy gàddu jamono jëlee ci tàggat yaram fii ci sunum réew ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di sunu lamb moom la ñu koy tëjee physique solide assez technique et très tactique Boy Niang un danger pour Tapha Tine et Balla nee na ki nga xamante ne moom la ñu nemee ko ci wàllum technique ak wàllum dooleeg wàllum xarañta Boy Niang nee na mbaaru doon ak danger ci ki nga xamante ne moo di Tapha Tine ak Balla Gaye aw laaj la daal di samp ñuy xaar fan la tontu ga di daal di jógee loolu gën a fës ci ëttug yëglekaay yi yaa Oustaz. tontu bi ñoom ñoo koy joxe incha allah